Budul jine mandu tuma doh jine tah mai doh ni rek. Dekat bobo dañu bëgg duggal ci bir rap bi momu fay motax mu jom ma xej seenu janjël nañu ko ci yaayam ba ma amé wër doomi jinné lay bor famu né moy bi may bor sama juromé lu doom dal laay joggé Côte d'Ivoire lañ ma jëlé ji Côte d'Ivoire luma am doom juma fa am mu gañ buñu baké sa rap rek wala buñu jiné rek nga gis na yow da ngay tollu ben dimension bo xamné ni dang koy yek moment bobu nak du nek yow